mais nit ñi bu ñu demee ba tàllal loxo ñu jàpp benn ñàkk pexe la mais bu pexe teewee nga liggéey ñu la dimbale nga liggéey ca parce que nag suñu borom rek ngay xëy di ko ñaan ci du la jéppi di xam nga koo jaabante ñeent yoon këram de bu la ko waxul it. wallaay nit pare saa yi nga wax ko su soxla sax mu jël may la waaye tamit dina la xool boo xam ni yow di nga xam lees waxul. waaye nag âge ci weer wi moom weer wi yaakaar naa ni ndimbal dafa war a njëkk a commencé ci ñi nga xam ni ñooy employés yi nga xam ne ñoo ne ci biir kër gi ak seen i ay directeurs. waaw xam nga directeurs yi ñoom xam nañ ni ñoo war di dimbali employés yi. voilà ñuy génn ci yow kii Ablaye Diop. Ablaye ngi sot maa ngi ñëw fi ma nekk baax na tey jii est-ce que directeur bi tey warta xool employé ku ne mu woo la. dimbali la. waaw ba yow booy liggéey moo xam animateur nga maa technicien sa xel mën a dal. len de après nag boo kiiwee bi xam naa booy tontu askan wi ngay tontu. non wuy ma rek xam naa man doole ma tontu xam nga yaa ma wax loo. dama lay bàyyi askan wi yaa ma wax loo parce que man gaa sama tiyaaba yooyu yëpp yu may def fii ci kër gi fii tey lay nuyul mais dinaa ko wax bu fekkoon ni ku ma fi jox nga kuuñ dinaa bari ay kuuñ ci kër gi. yow mi est-ce que dégg ma xoolal ñëla ca ba vitre bi ñëpp a ngi approuvé est-ce que tamit bu foofu lañ mais bàyyi ba koor gi taxaw nga nee ma dollil rek waaye yow bu doon ku ma jox nga kuuñ kenn du fi bindati journal Aziz yaa ko wax maa wax yow yaa ni nag gars yi li ñuy joxe kenn xeebu ko mais nañ dolli waaw ñu dolli jërëjëf Aba jërëjëf ñu lay gërëm bu baax Ababacar Camara ci non stress gi waaw Abdoulaye jëlal micro bi am nga micro de waaw xam nga bul bàyyi Aba di ma tuumaal yenn yow tamit jërëjëf ñu ngi leen di gërëm